ñan dafay yéeme nag léegi nag ñu gis si jamono ji ku ci nekk yaa ngi oote si ziara bopp ku ci nekk na ci muqaddam yaa ngi oote si ziara bopp ak sax ci doomu sang yi waaye ziara baay bi dafa mel ne ñun amuluñu importance communication bu ñu ci war a communiquer li nañu di communiquer seen yës yi seen bés yi bu amee dafa mel ne Sénégal bi yëguñu sax ne ziara baay am na te tey àddina bi yëpp ñoo war a yëg ne ni ñu yëgee ne gàmmu am na Medina Baye noonu la ñu war a yëgee ne ziara général bi Medina Baye am na. mais da nga ziara bi dafay jot ay yenn muqaddam yi sax duñ dem dañuy yónnee seen délégation wala ñu yónnee seen xaalis Imam Assane dafa benn bés maa ngi toog mu am waxtaan bu metti bu muy wax mu ne am na yenn ñi nga xam ne xamuñ sax luy ziar da ngay toog rek ñu ne nit yónnee ko xaalis ne ko Imam naka seen ziar bi Imam ne ko naka suñu ziar xanaa yow doo taalibe Baay yow ziar bi da nga ciy génn sa bopp mu metti ko nag mu toog di ko kaas mu ne xoolal rek kii xamul sax ne ziar bi moom pour moom la waaw tey bu ki fekkee woon tey suñ dajalee addi yi ba guddi jot ba nga gis ñoom Imam Assane man boobu laa fekkee amugo ma chance fekkee ba ñoom Imam Cheikh mais ngis Imam Assane mu ànd ak mag yi ñoom sëñ Daaru Ousmane Ndiaye ñoom doomu ba famille ñangeen yi doomu waa kër Baye Mbaye Alaaji Baraam nga gisee ñu gàddi addiye bi di ko joxe ji Ala Abdoulaye da ngay yéemu da nga gis imam muy raam ak enveloppe bi pour yóbbu ko sëriñ bi c'est-à-dire mandarga taalibe bi comme ñoom ñoo représenté taalibe bi xalif bi moo représenté Baye Niass buñ ko jox addiye bi toroxlu gu ñuy toroxlu ko bu ko taalibe yi doon fekkee dinañ xam ne lii nekkul lu ndaw doom Baye Niass du xaalis yi lañ soxla ñun ñoo soxla yàlla ñun ñooy lebalanteeg yàlla ñoom soxlawuñ ñu oowuñ ñu ñun ñoo tànn bés parce que magu taalibe yi ñoom imam Cheikh ñoom waa kër Baye Cheikh Ibra Fall ñoom ko waa kër Baye Mbaye ni ñu ko daan defee seen jamono si ko seen Baye daan defee ñoom ñooy dem ci xalif bi ñaan ko bés nag ah ñun de bëgg nañ nga jàppal ñu bési ziar bi nangam ñu ñëw ziaral si la fasante suñ kóllëre yow yeesulu suñ taalibe su fekkee ñoom imam Cheikh ñooñu ñëpp ñoo ñëwaat yeesulu seen kóllëre seen taalibe ci xalif bi pour mu feddali non seulement kóllëre seen Baye mais itam feddali wane na ñun ay taalibe lañ mbete ñun imam Assane dafa daan wax ne wax bu garaaw a garaaw wallaay dama ko wax ci buntu laay biir mu ne ma Abdou mbaa ñëw ngeen ma ne ko ñëw nañ mu ne parce que sëriñ xamul yàqale xamul tubb dencal ku teew rek la sëriñ di sédd te mu ne nag li ci gën a raw nag mooy ziar bi booy ne mën a gisee Baye naan na ngeen ñëw ndokkeel ma bésu gàmmu xam na ne am na lu baax lu fay am ku ñëw di nga ci séddu même boo amee ngànt sax xataa nga am ngànt bu mag a mag xoolal doom Baye ziar duñ ko tardé muqaddam Baye mag yi ñu feebar dinañ fexe ziar bi dinañ ko teewee bu ñu amee ngànt sax dinañ ko fekkee parce que lan xam nañ ne am na mbóot bu war a am ci ziar bi mëdët gu war a tukk mëdët boobu nag ñun ñëpp bëgg nañ ko te yàlla ñu ko yàlla may. responsabilité la taalibe Baye Niass bu nekk nga ñëw Medina Baye niñ daan ruxalee ay bis di dem Kaolack gàmmu noonu lañ war a di ruxalee ay bis dem ci ziara Baye Niass bii parce que bii ñun ak Baye Niass la Baye gàmmu moom ak Seydina Muhammad la moom moo ne na ñëw feddale ko mbëggeelam jàppale ko ci mbëggeelam ndogal ko ci bésu gàmmu bii nag ñun ak suñu sëriñ la sëriñ du wax kenn kaay ziaram taalibe bi mooy tànn ne war naa dem ziara yi sëriñ bi mu ñëw ziara sëriñ bi te Baye waxoon na ko yàlla na ko yàlla gërëm mu ne daaw ñëwoon ngeen fi di ma ziara fekku leen ma fi ngeen ñëw fi daaw jéeg di ma ji ziara fekku leen ma fi daawaataata jéeg ngeen ñëw di ma fi ziara fekku leen fi tey ba ngeen fi ñëwee di ma fi ziara itam ma nekk fi nekk ma fi ki ngeen fi daan ziara bu ma fi nekkut su ma fi nekkee tey moo fi nekk te yàlla na fi gën a nekk mooy yàlla moo taxoon ngeen koy def innamal a'maalu binniyaat te niyatul mu'minu ablahu min amalihi yéenent bi mu ne yónent jullit yéene moo gën a mët sax jëfam te mu ne itam jullit jëfam ci boppam ci yéene la aju yaa ngi dégg mu ne nag Baye moom nga xam ne moo ñu daan ziara bu nekk fi ñàkk fi nekk moom taxul ñu ko daan def yàlla moo tax ñu ko daan def kon boog nuñ ko def nañ ko def te yàlla rek tax nañ dem Medina Baye ñu dem ziara ji Baye muqaddam yëpp nañ sensibiliser seen taalibe ne bu am kenn am ngànt ne ñëpp dem ziara ji Baye du waxuñ kenn na nga def délégation ñëw représenté sa daayira dañ ni ziara Baye jot na ñëpp dem ziara ji Baye man de xanaa ma am ngànt wala ñu teg ma ci barankaar mu may tëree dem te bu waa maa ngi ñaan yàlla bu waa yàlla ñu ma teg ci barankaar bi yóbbu ma foofu ma fekkee ziara parce que xam naa ne li Baye wax mu ne ziara boo gisee am na ziyaadatu am na ndolent te am na siyaadatu te am na càng mooy di nga fa jógee ñu am élévation ci zaahir ak ci baatin mooy li ma doo sànq rek baatu mëdët te ñun ñëpp nag mëdët lañ soxla ci alal mëdët mooy dooleeku ci alal lu ko alxuraan yumditkum bi amwaalin wal baniina yàlla mu ne ma tëbbu leen ay alal tëbbu leen ay doom te lu ñu ko may rek mooy waxee astafurlah te astafurlah wala alxuraan waxee walaw annahum zalamu anfusahum jaawuka fastaghfirullah biñ la dikkalee yoon ci yàlla ñu wax jéggul yaar rek mooy da ngaa tooñ
géej gi nga ci sëriñ bi moo tax ñàkk defal sëriñ bi moo tax géej a gisanteeg sëriñ bi moo tax jikko yu bon yi nga xam ne amaat nga ko ci diggante ba nga jéggi ci sëriñ mu waral ba nga ñëwee ziarawaat li Baay wax mu ne sëriñ dafay mel ne mbonaat ak doomam day xool taalibe bi rek mu fees comme ni mbonaat di xoolee doom rek mu suur noonu la sëriñ ak taalibeem di mel te ñun nag xam nañ kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñun xam nañ lan mooy mëdëdu Baay ñun xam nañ lan mooy mëdëdu Cheikh Tijaan ñun xam nañ lan mooy mëdëdu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam surtout nag bu ko yàlla dëggalee ci alxuraan nag wa yumdidkum bi amwaalin baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran loolu yëpp ñu ngi koy amee lan ci buntu ba ñu ba ci suñu sëriñ bi tuub bëgg nekkat ay taaliba yu sell won sëriñ bi ne suñ jëmm ngi noonu suñ alal a ngi noonu inna Allaaha ishtaraa minal mu'miniina amwaalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna yàlla mu ne jënd naa jëmm jullit ñi jënd naa seen alal doog leen fay àjjana moo tax bàyyi mu ne affaire bi woon jël si la woon jël si gi boo jël see dafa fekk nga ñëw soo ñëwul nag kon du la jox parce que jël si woo kon affaire yi ziar amul yóbbante àddiye xanaa ñu am ngant nekk bitim réew amuñ dem teewal diw ku ci nekk ci ñun muqaddam Baay ni ngay bëggee sa taalibe ñëw ziar de sa bésu ziar doo absenté fonk ko nag def ko programme di ko publicité fu ne noonu nga war a def ziara Baay Ñas bi def ci promotion bu mel noonu pour wan sa taalibe ne lii kat lu mag la Baay Ñas la ñuy ziara ji mais participer en même temps itam teew waxoon naa ko sànq dama ko répété waat Imam Assane mu ne sëriñ xamul yàkkale xamul tubbu denc sëriñ ku teew la xam alxuraan mu ne jaa ooka la wax dikk de ñu dikk jaa ooka la wax sallam asum jaa ooka dikkal yónent yàlla ku dikkut nag yàlla may la ci yool bi rek waaye de man dinaa ci ñaaw njot yàlla may ñu ci dem si ziar bi ci jàmm ak salaam ñu àgg mi dina bàyyi ci jàmm ak salaam yàlla nangoo ñu si ziara ñu fekk sëriñ si jàmm ak salaam yàlla may imam Cheikh wér bàyyi ko si ñu kanam yàgg-yàgg yàlla may xale bi wér bàyyi ko suñu kanam lu yàgg-yàgg may suñ soppe Cheikh Mouhamadul Amin wér bàyyi ko suñu kanam lu yàgg-yàgg képp ku tawat képp ku am lu la métti ci jamono Baay yàlla sàmm la wattu la aar la ke jabooti Serigne Aliou jabooti Baye Mbaye jabooti Cheikh Ibra Fall ñu ngi leen di ziara ñoom ñëpp ci ziara gi ñu may buntu ñu mën a ziara Baay parce que buñ ko sosul woon peut-être Baay dina fi ñëw ba dem du ndox ziar gàmm rek la ñu xam a gàmmuwaat waaye alhamdulilah ba ñu sunnalee sunna xasana bi nga xam ne yoon ci yàlla Muhammad tudd na ko wal mutazawirina fii ñuy ziarante ngir man yàlla mu ne bëgg na leen yaa ngi dégg ñi nga xam ne itam ñu ngi joxante seen alal ngir man yàlla bëgg na leen allazina jaahadoo fiinaa lanahdiyanna subulanaa alxuraan mu ne ñi nga xam ne dañuy jihaad ci sama yoon man yàlla dinaa leen jubal ci yoon bi nga xam ne mu ngi jublu ci man wa inna allaha yuhibbul muhsinina te yàlla moom mu ngi bëgg ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla mel na ñu ngi janoog moom buñ janoog mu tam moom tam yàlla moom mu ngi janoog ñoom wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh